merci beaucoup Madame Diagne, merci beaucoup Mamadou, merci beaucoup Moustapha. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di rafetlu taxawaay bi. Madame Diagne. Comme ni ko suñu président bi waxee, alors ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp encore une fois di leen wax ne on est toujours au forum des petites et moyennes entreprises du Sénégal qui fait la promotion du Made in Sénégal et de l'entrepreneuriat en général. En tant que vice-présidente du mouvement des entrepreneurs du Sénégal, dafa nekk loo xam ne c'était très important pour nous de participer à ce grand forum de PME et on en profite pour inviter les jeunes femmes entrepreneurs à venir s'inscrire au MES parce que MES dafa nekk loo xam ne benn mouvement boo xam ne tous les entrepreneurs du Sénégal bëgg nañu ñëw adhérer ci danoo am une vision bi nga xam ne mooy jàppale suñu ay entrepreneurs suñu ay mettre au grand niveau le Made in Sénégal mais aussi mooy li nga xam ne mooy mbooloo mooy doole. Alors ñëpp xam nañ que aujourd'hui dañoo nekk ci benn secteur boo xam ne qui est de temps en temps un peu compliqué par manque de financement, par manque de plein de choses. Alors le MES est venu pour, on va dire, régler certaines problématiques. Bien sûr, nous prévoyons d'avoir des partenariats avec notre gouvernement, raison pour laquelle même on lance un message à notre gouvernement. Ñu ñëw xool li nga xam ne mooy le mouvement des entrepreneurs du Sénégal. Macha Allah ñu ngi bëgg a bëri Sénégal ba pare mu am entrepreneurs yi nga xam ne vraiment ci seen multitude secteur d'activité yëpp di ngeen ko fi fekk. Voilà, alors venez adhérer au mouvement ndax comme j'ai l'habitude de dire mbooloo mooy doole. Ma bàyyi nag sama yeneen sama mbokk entrepreneurs yi ñoom tamit ñu wax ci seen kàddu. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk entrepreneurs yi man Mamadou Lo président commission finance ci mouvement des entreprises du Sénégal maa leen di nuyu di leen ziar di leen présenter mouvement des entreprises du Sénégal di MES participer woon ci foire bi ADPM organisé woon tey jii di ñetteel bi fan ci muy jeexital li may invité sama mbokk entrepreneur yëpp ci ñu ñëw adhéré wu ci MES pour ñu àndandoo défendre suñu ay intérêt donc MES dafay défendre intérêt wu entrepreneur bépp bu ci bokk bépp membre wu MES dafay défendre sa intérêt entreprise ñu leen di wax ni leen MES ubbi na ay buntam bépp entrepreneur mën nga ci ñëw participer ñu àndandoo liggéey Sénégal àndandoo développer suñu entreprise. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Africa salaamaaleykum le monde entier ñu ngi leen di présenter suñu entreprise kii bi di MES waaw di woo entrepreneur yëpp Sénégal Afrique ñëpp ñu booloo doon benn pour liggéey Sénégal liggéey Africa liggéey lépp ñu jëm kanam incha allah waaw ñu ngi gërëm suñu président Ahmadou Bamba Silla muy teew ak Serigne Modou Lo ak ñi fi teew ñëpp di leen sant di leen gërëm waaw di woo ñëpp nag ci liggéey bi Sénégal ñun ñoo ko war a mën a defar ñun entrepreneurs yi yëpp waaw ñun ñëpp daal ñoo ci mën a jàpp Sénégal baax incha allah jërë ngeen jëf. Merci beaucoup Mamadou Lo, merci beaucoup Cheikh Moustapha, merci beaucoup Madame Diagne. Comme niñ ko waxee rek moom laay revenir ñu ñëw participer ci mouvement bi ñëw intégrer mouvement bi ngir le développement du Sénégal. Mouvement bi nag dafa doon mouvement boo xam dafa am solo mouvement bu am solo la parce que sunu réew moom jàpp nañu ñun jeunesse ñu ñoo ko mën a tabax kenn duñu ko tabaxal kon ñun nag nañu boole sunu doole xàccandoo dóorandoo ngir ñu mën a jël Sénégal ci kanam te ji woo état bi mu bàyyi xel mouvement bi parce que mouvement bi wax dëggee la ay jeunes rek ñoo ci nekk yàlla dogal ñu jàmbaare ji xas seen tànk tubéy ci wàllu bëpp doon ñëw fii nag ci événement bi ànd ko waak ADPB ngir mën a développer suñu Sénégal kon ñu ngi invité état bi wax dëgg yàlla mu ñëw fàttaliku mouvement bi mu ñëw jàppale leen ci wàll yëpp jërëjëf merci beaucoup. Res modelo Simone,